Cheikh Ibrahima dab yaa ngi spécial maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ngañ ma déggeen dem ba nee naa la góor dëgg bàyyi Lalla Fall tey moom la ñuy waxtaanee ki nga xam ne bu dul woon moom kenn du xam kuy Serigne Touba wala buñ ko xamee it liñ koy xam du daal di bëri waaye nag plateau bi dafay spécial dañ si ànd ak ñu doy waar Degson ay wallaay dañ si ànd ak ñi nga xam ne daaw dañoo toj plateau bi dëgg la te ñooñu tamit dañoo gën a innové te nag bu loo def daaw mu jig la da nga koy def ren dëgg la boo ko defee ren mu jig la nga defaa ko déwén da nga koy def incha allahu rabbi nga gën koo dàbbale ak da nga koy jàppee noonu ba keroog ñuy màgget ba keroog ñun ñuy màgget xam nga ñun léegi ñu teg suñu pegg ndax man maa ngi jëm waaye nag xam nga ci biir plateau bi dama fi gis ay xéewal yu neex yoo xam ne sama xel mi xam nga da ci xaw a nekk nag des fois mooy jikko yi xam nga ñi sant Jaw ak ñi sant Géey rek des fois Dixon dañuy dëgg la bëgg kay loolu dëgg la kay wax da Jaw loolu la bëgg ndeysaan sama xarit bi tey nag ñi nga ànd ak ñambe Zikrula mi nga xam ne boo bëggee dégg zikar dëgg jëm si maam Cheikh Ibrahima Fall da nga koy làmb kooku mooy Thierno di nga dégg dëgg kooku mooy Thierno bu ñu jógee foofu dañuy dem si Serigne Moustapha Xasida dëgg Serigne la Moustapha Ndiaye Xasida mi nga xam ne bu baat bi jógee rek sa xol tooy sa xol feex waaye nag Ahmadou ngi ñëw waaw boo nee Ahmadou wax dëgg neex yàlla taj ko fii si plateau bi yee mu xiinal la waxtaanal la waaye nag boo nee Ahmadou nga koy waxtaanee si guddi maam Cheikh Ibrahima Fall mu ñëw di la jàngal Dixon war naa mën a ne ma ne xaandar dana ci war wàcc na dëgg la Ahmadou waxtaani maam Cheikh Fall waaw loo war la damay jox Serigne Moustapha mu xëcc ubbi jotaay bi comme nanga ko daan defee nga ñamal ñu tuuti rek ñu daal di ubbi jotaay bi waaye bu ma paree jox koo xam ne miin nañ ko ci moom miin nañ ko ci moom ne ko miin nañ ko ci moom yëkkati nga xam ne lépp dëgg la bismillah barke borom Tuuba astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi min سائر ومن هيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سواهر ومن عيوب بحق وجه الله مغفرة من جملة المنايا تبت له من جملة السقائر مع الكبائر ومن دمائر حافر لأغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فإني للماء وزدني الماء وعملا وادبا وفهما ربي اكسب العلوم النافقه واجعل حياتي من سقاء المانع اكسب لي الإسرار والأوامر يا خير من كسف سرا حامدا لاجمع جميع ما تفرق لدى غتي من الخير وصف الخلطا لي قد لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن والتعصم الخلم يا هب لي كوني بسر كل من يطوب ولسائر نبي مع الخيوب هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك ولا لاوى بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وطن حياتي
هب لي كوني بسر كل من يتوب ولزائرا حبيما الخيوب. jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax comme ça su nekk rek ni ñu koy defalee Serigne Moustapha Ndiaye xasida moom moo ubbi tey plateau spécial Mame Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal nag baat bi gën a wér ndax saa su nekk dañu am mbégte am contentement bu baax a baax yow may doog a def yaa ngi si spécial Mame Cheikh Ibrahima Fall tey nag yamook ñaar fukki fanu koor gi nee naa leen si bu ñaar fukki fanu koor yi yegsee dañuy suñu xel yëpp day dem si Mame Cheikh Ibrahima Fall ndax da daan def ay bernde di def ay ndog waaye da ko daan kennal di ko màggal bu ñu jógee si Serigne Moustapha Ndiaye nag dañuy dem si ki nga xam ne mooy ñambi zikurula ñam def ay zikrullah ki nga xam